leen yàlla barkeel te sàmm leen. sañ-sañ bépp jox nañ ma ko ci kaw ak ci suuf. dem leen nag sàkku ji ay taalibe ci xeet yépp, sóob leen cim ndox ci turu baay bi, doom ji ak xel mu sell mi. te ngeen jàngal leen ñuy sàmm lépp li ma leen sant. man nag maa ngi ànd ak yéen bés bu nekk ba kër àddina di tukki. amin. bàmmeel ba ñu dugaloon néewu borom bi dara nekkatu ca. ñetti fan gannaaw ba ñu ko daajee ci bant, Yeesu dekki na. mu ngi dund. dafa bëgg wàll si ci sag dund. Yeesu nee na, man may dekkite li te may dund gi. ku ma gëm boo dee sax dinga dund. bi almasi bi Yeesu dekkee ak léegi daanaka ëpp na 2,000 at. mu ngi dund ba tey di gën a am doole te gën a màgg lépp luy ñëw ci àddina. ca jamono yu yàgg ya nit ñu mag ña feeñ nañu ba noppi réer, maanaam buur yi, boroom xam-xam yi, xamkat yi ak ñi gëstu ci mbiri yàlla. waaye Yeesu mi dund ba tey kenn rekk la ci nettali lépp li xew ci àddina. kenn rekk la ci ni mu juddoo. bind nañu ci téere bu sell bi ne janq bu tudd Maryaama ko jur. moom kenn rekk la ci ni mu dunde. dundam gépp dafa ëpp xel. dund na dundin wu sell te rafet. def na ay kéemaan ak ay jaloor yu keneen mënul. kenn rekk la ci xibaar bi mu indil nit ñi. Yeesu de joxe mbëggeel ak njégal ak dund gu bees ñépp ñi ko nangu nib musalkat ak ni seen boroom. fépp fu ñuy dégloo xibaaram mu indi fa naataange ak yaakaar ju bees ak xel mu bees ci dunduk doom aadama. kenn rekk la ci ni mu dee. gannaaw 2,000 at yàlla joxe jenn doomam ji mu am képp, Yeesu. ñu tudde ko Kirist, muy tekki kii yàlla tànn ngir mu nekk sarax suy dindi bàkkaari nit ñépp. kon dee na ngir yow. kenn rekk la ci ni mu dekkee. xew-xew bi gën a doy waar ci nettali bi am gannaaw ba mu dee ba am 3 fan. Yeesu noot na dee gi ba dekki. juddoom, dundam, deeyam ak ndekkiteel Yeesu ay firnde lañu yuy wone ne Yeesu mooy ki mu doon jiiñ boppam, maanaam doomu yàlla ak musalkatu nit ñépp. dafa bëgg wàll si ci sag dund, baal la say bàkkaar, jox la kàttan juy jëme ci dund gu naat. Yeesu nee na, ñëw leen ci man yéen ñépp ñi sonn te diis, te dinaa leen may noflaay. man maay yoon wi, dëgg gi ak dund gi. kenn mënula ñëw ci baay bi te jaarul ci man. bind nañu ci téere bu sell bi ne ñépp a def bàkkaar ba bokkatuñu ci ndamul yàlla. waaye mayug yàlla mooy dund gu dul jeex ci Yeesu Kirist sunu boroom. Yeesu dee na ngir yow, gàddul la say bàkkaar. ci waxtu wi sax fekk na mu jekk ngir wàll si ci sag dund. maa ngi ci sa bunt di fëgg. bu kenn déggee sama baat te ubbi, dinaa dugg ci këram. ngir firndeel mbëggeelam akuk njégalam te jot dund gu dul jeex, war nga nangu Yeesu ni sarax bi yàlla nangu ngir say bàkkaar. te ci sa kaw ngëm nga ñaan ko mu wàll si ci sa dund. su fekkee ne mooy li nga namm ci sa xol, mën nga ñaan yàlla ci kaw ngëm te yàlla mi musalkat dina wàll si ci sa dund.
ñaana ngi gu ma lay tegtal njëkk koo déglu. borom bi yeesu soxla naa la. jërëjëf ci li nga dee ca bant ba ngir samay bàkkaar. ubbil naa la lépp lu jëm ci sama dund te nangu naa la ni sama musalkat ak sama boroom. te ngay kilifa gi womat sama dund. defal ba ma nekk nit ki la soob. amiin. su ñaan gii dee li nga namm ci sa xol mën nga ko def léegi fi kanam yàlla fi nga nekk ndaxte bëgg nga ko waxaat ci sa xel bu ma la ko sawee. borom bi yeesu soxla naa la. jërëjëf ci li nga dee ca bant ba ngir samay bàkkaar. ubbil naa la lépp lu jëm ci sama dund te nangu naa la ni sama musalkat ak sama boroom. te ngay kilifa gi womat sama dund. defal ba ma nekk nit ki la soob. amiin. léegi nag bi nga wooyee borom bi yeesu mu wàll si ci sa dund na la wóor ne dina ci dugg ni mu ko diggee def. na la wóor ni it baal nañu la say bàkkaar te nekk nga doomu yàlla te itam am nga dund gu dul jeex. su la sa coobare xiiree ci dund gu yaatu te naat gi yeesu dige nag mën nga cee bokk soo dee wéet ak moom bés bu nekk ci ay ñaan di gis sa mujj gu rafet ni ko téere bu sell bi tërale te it nga boole ci di waxtaan ak ñenn ñi nga bokkal benn borom bi ngeen sopp te di ko topp. kon nag fàttalikul ndigam yiy feddali Pastef. duma la bàyyi mukk duma tàggoo ak yow mukk. xam leen ni yéen samay taalibe maa ngi ànd ak yéen bés bu nekk ba kere àddina di tukki.